ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوف نغمدا قلوب جملة إذا توجهت لخير ذرني والمنى وجهت قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجه وربي المسلمون إلى الذين ظلموني قبل نحى المضرة كذاك الكبل عن انتهى المضرة والبلوى بفضل مغن ليقات الخلوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إخوة الإيمان والإرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi fadilatu Cheikh Mahmadul Muntaqa Xaadim Rasul suñu boroom kattanal ko te dëgëral ak mboolem njabootu Cheikh Xaadim gépp. loolu la ñuy jottalee tamit suñuy nuyoo ak suñuy ziar ak suñuy jokk ci Mawlana Sëriñ Mbakke Abdullahi ku sell ki di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dëgëral ko te kàttanal ko te eggale ay mébétam bi jaayi wa bi jaayi Cheikhul Xadim alayhi akbar ridwanullahi Cheikhul Xadim. kon ñu dikk rek ci weer wu tedd bi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak di ci jëfe ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala ci ni nga xam ne noonu la ko digalee di ci sàkkutim ngërëmam ak ki ndimbalam ak ki njëggalam ak ki yërmandeem. ñu dikk tey ci benn tomb boo xam ne ci tomb yi ëpp solo ci diine ji ci la bokk, ndax kenn dafa mënul texe walla nga am sa mébét ci mu mat ci diine lu dul ne danga ko cee boole, ndax loola mooy teggiin. nit ki nag su jógee ngir bëgg boroomam subhanahu wa taala ba tax mu jaral ko mu def tajarrud futteeku summeeku ba sa wecc ci mboolem li nga xam ne jëmut ci boroomam, def istislaam mu jébbal boppam boroomam, bàyyi lu dul moom jublu ko te nangu koo jaamu ci jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem, daldi dugg ci diine, daldi tàmbalee dox ci diine ci islaam, naka noonu ci imaan mooy tawxiid bi nga xam ne su mbokk mi jaar na fi ba leeral ko. nit ki nag himmaam doonatul dara lu dul yéeg ngir dem ci boromam subhanahu tabaraka wa taala, ngir am ngërëmam, ngir àgg ci moom ba am ci li ñuy wax gaayatul ridaa. su boobaa nag dafay am loo xam ne dafay war ci digganteem ak boromam, muy yoon woo xam ne ci lay jaar ngir war a àgg ci boromam subhanahu tabaraka wa taala. su ko defee nag bu boobaa mënul ñàkk dalil wala cheikh boo xam ne moom moo koy gindi di ko wan yoon wi nga xam ne ci lay war a jaar ngir mën a àgg ci boromam, wala ngir mu mën a def taxarrub, wala ngir mu mën a am ridwaanullah. diggante boobu nag muy sa diggante ak sa boroom ak sa diggante ak wasila bi nga xam ne moom ma lay jokkale ak moom, dafay am lu ca war, te loolu moom lay ñu bëgg a waxtaane tey. te loolu mooy teggiin, muy da nga am teggiin sa diggante ak sa boroom subhanahu wa taala, da nga am itam teggiin sa diggante ak sa cheikh, ndax moom mooy sa wasila bi nga xam ne moom moo lay jokkale ak sa boroom subhanahu tabaraka wa taala. Cheikh Abdul Wahab Ash'arani dafa wax ne soo bëggee xam sa diggante ak sa boroom nu mu mel, mu ne xoolal sa diggante ak sa cheikh nu mu mel.
nee na mooy miraat bi mooy seetu bi nga xam ne ci ngay seetoo ci sa diggante ak sa borom subhanahu tabaraka wa taala ñu dikk ci teggin yooyu nga xam ne moom lañuy war a waxtaane tey bi xadril imkaan teggin yooyu nga xam ne mooy jokkale nit ki digganteem ak boroomam jaar ci digganteem ak cheikhoom ba mu mën a àgg ci boroomam loolu dafay séddalikoo ci ñaari xaaj lay doon bu ñaari xaaj yi teggin bi ci njëkk baatin ya lay doon bi ci des di zahiriya wala benn bi baatin lay doon baatina bi ci des di zahira te benn bu ci nekk dafa mënul ñàkk ci murid bi jëm ci boroomam ngir mu làmboo teggin yooyu ngir mën a am mébétam maanaam xas doom bi nga li nga xam ne moom la jublu te mu nekk hëdëfam mu di ko rëbb di ko wër te mënu koo ñàkk te jam ko rek lay def ndax su ko jëmut dafay ñàkk adduna dafay ñàkk alaaxira te loolu mooy xusraan bu biin waliyaasu billaah teggin yooyu bi ci njëkk mooy istislaam mooy da ngay dikk jébbulu wala sóobu wala namm ak xasd ngir jublu ci sa borom subhanahu tabaraka wa taala jaarale ko ci sa seexu boobu comme ni ko Bilqiis waxe woon yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ne ko tuub naa wala jébbulu naa ànd ak Suleymaan ci sunu borom subhanahu tabaraka wa taala saa bu loolu amee nag ci wasila boobu nga xam ne moom moo lay war a jàllale ngir nga mën a dem ci sa borom ndax munoo ñàkk wasila woo xam ne moo la yóbbu ci sa borom ndax dañu wax ne man alima cheikhan mursida fa sayqhu cheytaanu xaysu qasada képp koo xam ne ñàkk na cheikhu sëriñ boo xam ne moo koy gindi di ko wommat jëmale ko ci boromam nee na ak fu mën a jëm ak lu mën a jàpp seytaane mooy sëriñ mën naa jàpp ci dara nag defe ne la mu jàpp dëgër bi wala la mu jàpp am na doole wala am na solo waaye fekk na seytaane moo roofu ci biir loole ba fees del bàyyee naag baatin ba waaye biir ga lépp seytaane lay def ak loolu lu mu mën a doon rek loo jàpp te ànduloo cheikh yëgal ni jaar nga ci yoon woo xam ne seytaane moo lay guidé te it moo lay womat kon munul ñàkk nga am cheikh boobu nga xam ne moom ngay war a jëflanteel ngir war a dem ci sa borom subhanahu tabaraka wa taala boo dikkee ci moom nag dafay am ay jaayante yoo xam ne da nga koy def sa diggante ak moom ngir jëm ci sa borom loolu mooy da ngay topp ay ndigalam yi nga xam ne moom la lay digal di nangutim laabiire yi nga xam ne moom la lay laabiire saa bu la digalee nga daal di koy def ci na mu la ko digalee su la tereetim nga daal di koy bàyyi ca saasi ndigal li lu mu métti métti amul werante amul laaj amul diingat amul naa ko seetaan da nga koy def rek ca na mu la ko digalee loolu la ñuy wax imtisaalu amrihi haysu wara saa bu ndigal li rotee rek nga daal di koy dem jëfe laabire yi nga xam ne moom lay lay laabire ci dina fàttali sa borom yooyu itam nga koy jàpp di ko téye ci sa biir xol ci sa biir xel ngir di ko mën a settantal bu baax ba laabire yooyu nga mën koo jëfe ngir nga mën a àgg ci ximma bi nga xam ne foofu la la jëme di la fa yóbbu waaye du ànd ak werante du ànd tim ak niqaas maanaam laaj ko mu tontu la nga laajaat mu tontuwaat nga xëccoo ak moom mel ne kuy def naq nga xam ne da ngay mel ne ku koy jeex ba xam mbir mi dëgg la wala déet loolu dooloo ko def ndax loolu saa boo ko defee rek am na foo dugg foo xam ne yaa ngi doyadal mbiru sëriñ bi te loolu lépp dafay wëlbatikuwaat day këppwaat ci sa kaw ndax moom mi nga xam ne seexu la te mat dëgg seexu maanaam dara def ko umpul ci yow ci sa ruux ngir nu mu koy mën a tarbiya sa xel ak sa xol yëkkati sa ruux ba man koo jokkale ak sa borom subhanahu tabaraka wa taala moo tax saa bu la digalee rek lam la digal lu mu naqare defal loolu lu mu juuyoo ak sa xel defal loolu ndax sa xel dana la ñot di la jëme ci loo xam ne du noona te cheikhu bi du la ñot bi mukk di la jëme ci loo xam ne bukk loolu ndax moom dafa am ixtisaas ci loolu
daf ci am xusuusiya la ci am ak jagle la ci am daf ko jàng ba mën ko daf ko mokkal comme ni nga xam ne ni la jàngkat yi jàngee ñii dañuy jàng fiqh ñii di jàng tawhid ñii di jàng taarix ñii di jàng géographie wala ñuy def leneen noonu ni ci defee ni ci amee xusuusiyaat ba nga xam ne loolu kenn du ci warante ak ñoom moom itam ni mu lay wammate ba yóbbu la ci sa borom subhaanahu tabaaraka wa taala da ci am ixtisaas boobu te da ci am xibra boo xam ne lu set wicc loolu la ci am bu ko defee dooloo werante ak moom ci loolu nga xam ne moom la lay digal wala loolu nga xam ne moom la lay laabiire bu ko defee nga am nag ak dëgg bu ma sëkk ndax ci teggi ni baatin yi daf cee bokk ak dëggu ci sa biir xol nga xam ne ci sa xol ak ci sa xel yépp dafay dëggu ci ne li mu wax rek loola mooy li nekk li mu wax itam loola rek mooy li war a am li mu wax itam loola rek lañ war a def ndax moom nekk na koo xam ne ku mat la koo xam ne boole na sharia ak xaqiqa ba peeg ko kon amul dara loo ko ci gàggantewaat wala loo ko ci jàngale bu ko defee loolu yëpp doo du ci am waaye da nga ci ànd ak moom ci noonu nga xam ne noonu la ko indile ndax xikma bi nga xam ne maanaam xereñteef bi nga xam ne am na ko ci ba mën na caa yóbbu donte lim lay digal da nga jàpp ni sax lii sax doo ko noona fekk na loola noona la ndax boo xoolee dafa amoon benn ku ñuy wax Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabbaax dafa dikk ci jàkka ji di julli si bi muy dikkee di julli si tisbaar jullit ñaari rakka imam bi jiitu ko mu sëlmal ñu noppi ñu ni wax imam bi ne ko xale bi sa ginnaaw li ñaari rakka la julli sëlmal mu woo ko mu ñëw mu ne ko xale bi li tax nga julli ñaari rakka rek sëlmal mu ne ko da nga amut imam moo tax waaye jàkk jëpp tiit ci xale bi ñu ko tànnee ba léegi xam-xam rek ni mu toll muy dikk xale bu ndaw bi naan ko moto imam ñu bëgg a dal ci kawam imam bi dana déet bàyyi leen ko taxaw leen bàyyi leen ko mu wax lan moo tax mu ne ko lan moo tax nga ne motuma imam mu ne ko fii nga taxaw nii da nga fi wut taxaw yow ci duus ya ko war a dem di ko raxas ndax biñ dañ laa may soxna siñ la may mu ñëw sëy si dikk indaale xayda muy mbërëg bi nga jullee sa ñaari rakka xalaat bi ngay xalaat xayda bi nga xam ne moom moo nekk ci soxna si deret jooju dafay rogalaat ci sa ginnaaw bay bëgg agsi ci sa ndigg li may jàkkaarloo ak ci xalaat bi nga koy xalaat rek kon yow motoo imam bi daal ne leen wax na dëgg daal dikk ci moom ne ko léegi nag kon nan laay def mu ne ko da ngay raxas jàkka ji mu raxas jàkka ji ba set mu dikkee na ko yow jàkka ji sax domb na la wóoroo raxas jàkka ji ci douche ya nga war a dem raxas mu dem ci douche ya di ko raxas bu ay bale di raxas ba mu yàgg bale yee jeex amul bale mu toog ñaari fan douche bi xaw a taq mu dikk daal ne ko waaye li tax raxasoo douche yi mu ne ko bale yi ma ko doon balee yooyu ñoom ñoo jeex mu ne ko li ma lay waxat ci sa ñàkk mat imam yi mi ngi nii sa sikkim bu rëy bii lu muy jëriñ da nga koo mënta jël nga def ci saabu bi bombe kook suuf si ba mu set ngay rëy kooku daal di futteeku daal di jël sikkim bi tooyal ko ba mu tooy mu demb ko ci suuf daal di teg tàmbalee bomb rek suñu borom defal ko kashfu mu daal di jàkkaarloog lawhul mahfuz daal di am ak ubbeeku gu mat sëkk kon kooku da ngay gis ne ndigal li nga xam ne moom la Cheikh di jox ak lu mu juunu ak sa xel bul xam ban xikma la roof ci biir ngir loolu nga mën a agsi foofu waaye bokkul ci maaqul bokkul ci lu xel di nangu ñuy jëlub sikkim di ko raxase ab duus waaye teewul gis nga bi mu ko defee rek la nga xam ne moom moo ko ci fekk da ngay daal di gis ne xikma bi nga xam ne moom la Cheikh bi am moo ko yóbbu foofu ba mu mën a jàll agsi foofu noonu mu feesee dell ak xikmatim noonu la amee rahma daf lay yërëm Cheikh dafay am yërmaande ju rëy ju mag ci yow joo xam ne mooy gën a kawe sax yërëm ji nga xam ne moom la sa ñaari wayjur di la ko yërëmee yërmaande ju mat jooju moom lay am moo tax fu mu toll rek dafay xool mbir yi nu muy gën a oyofe ci yow nu muy gën a jàppandee ci yow nan lay gën a matee ci yow mu de la jaaralee foofu lépp loo xam ne luy diis lay doon wala luy tàng lay doon wala luy metti lay doon ci yow su boobaa moom dana nangoo jël loolee yanu ko
bu ko defee bàyyee la ak lu woyof li te ba noppi bu maqaama ma dikkee mu sotti la ko mu jox la ko mu doon sa moom ndax maqaama moom soxlawu ko ndax weesu na foofu waaye moom mooy taxaw ci ngir dimbale la ci taxawaay boobu. bu ko defee cheikhu boobu tim kon noonu ngay jëflante ak moom ngir fi nga bëgg a jëm moom moo sori ci sa diggante ak sa borom subhanahu tabaraka wa taala ndax soxla wuloo fii da nga bëgg a dem àgg ci moom raaye nga bëgg a agsi moo tax cheikhu boobu da ngay bàyyi loolu ñu ma wax léegi muy tarkul i'tiraad taxaw di ko gaaral wala ngay am looy déngal wala looy weddi wala luy jax-jaxal ci sa biir xol loolu yépp da nga koy dindi ba mu set ci yow bu ko defee nga ubbeeku gu mat sëkk ci nangu mbooleem loo xam ne luy jóge ci moom la di ñëw ci yow noonu la ñuy defee la ñuy jëflante ak moom ci biir ci wàll googu saa boo xamee ne sa i'tiraad jeex na ba nga am yaqiin ju mat sëkk doyloo kóolute gu mat sëkk goo xam ne am nga ko ci moom léegi sa bunt ubbeeku na bunt boo xam ne ci ngay mën a jaar ngir war a mën a agsi ci fi nga xam ne foofa nga jëm waaye bu fekkee ne loolu noonu jeexul nga xam ne léegi cheikhu yaa ngi def i'tiraad ci moom yaa ngi déngi ci moom ak di xool ay mbiram naan kii daal naa koy seetantal moom daal daa mel ne sharia bi matut wala nangam wala ngay gëstu ci moom saa boo fekkee ne sa xel mi ngi nekk ci gëstu ci sa cheikh di ko seet di ko jéem a naqat di ko jéem a def i'tiraad di jéem a baxs di gëstu ci ay mbiram di xool loolee dañ laa wax ne loolu alaamatul xirmaan la yëgal ne am nga màndarga moo xam ne màndargam xañu la maanaam naroo jariñu dañ laa nar a dàq jaar nga yoonu ngir ñu dàq la génnee la ci xadara bi ba dootoo fi mën a tey jariñu te li ngay jiit du sax te li nga jiitim bu saxoo nit du meññ dootu la amal te njariñ bu fekkee ne jóg nga ngir jëm ci di gëstu mbir su seexu wala nga koy def naqd wala nga def i'tiraad ci moom nee na loolu màndargam xañu la maanaam ñàkk li nga doon wut far saa bu loo nekkee ci yow rek xamal ne jaar nga yoonu perte wala yaasu billah mu ko defee kon loolu tim ci yoon wi loolu tim ci la bokk bu ko defee dañu wax ne taxawaay bi nga xam ne moom la cheikh bi di am ci digganteem ak muridam muy xëccal ko leer yi jegeelal ko ba mën ko tuuf jox ko mu mën koo jëfandikoo waaye nag fu mu mën a jaar murid bi te moom itam mu def ijtihaadam ngir yóotu ji leer yooyu ngir mën koo jariñoo ndax moom mooy ki nga xam ne moom moo taxaw ci sa diggante ak sa borom subhanahu tabaraka wa taala moo tax ñu wax ne sa cheikh bu waxee ba noppi nee na boo ne ko lima mu wax ba noppi rek nga ne ko lu tax yëgal ne dootoo jariñu yow pare nga ci mbir moom pare nga ci moom ñàkk nga ko lima rek boo ko waxee mu wax dara ba noppi nga ne ko lima lu tax nangam nee na laa yuflih abadan kooku jeex na dootoo ci jariñ moo tax teggin dëgg murid bi mooy dafay jébbalee boppam bàyyi boppam comme ni ko Cheikhul Khadim waxee ka misli maytin wudi'a bayna yaday xaasilihi loolu la Cheikhul Khadim wax moom day mel ne néew bi ñu teg ci kanam ki nga xam ne moom moo koy sang du na ko mukk fii tooyul du na ko wëlbati ma du na ko ni ma tëddee dafa metti sax du ko wax fa mu nekk lay nekk rek kiy sang di sang bu ko defee loolu noonu nga xam ne moom nga nangulee cheikh bi ngir mu tarbiya la ci tarbiya bi mu lay tarbiya ak yoon wu mu lay jaarale yoon woowu noonu da ngay nangu soobu ci yoon woowu lu mu tàng lu mu métti lu mu jafe-jafe da ngay nangoo soobu ci yoon woowu te jàpp ne loolu noonu ci la sa aaju di fajoo bu ko defee nga dox ci yoon woowu ngir mën a àgg dem ci wusul lu mu yomb nag ba nga defee ni lii kenn mënu cee jariñu tim ba tey itam noona ngay def da ngay jàpp ci loola te xam ne loola tim loola moo méngoo ak sa mbir ci loolu yow loolu moom mooy li nga xam ne moom moo lay jariñ te it moo la yóbbu ci ximma bi ngir nga mën a àgg ci àgguwaay bi nga xam ne yow moom ngay sàkku moo tax kon du yell mukk ci yow di def munaaxasha ak moom wala ngay bari sax ay laaj nangam lu tax muy expliquer di wax ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne
li ëpp ci li alak ci ñi leen jiitu woon mooy kasratu masaa'il bari laaj bu ñuy laaj seeni yonent rek yonent bu dikkee toog nga koy laaj di ko laaj muy tontu ngay laaj muy tontu ngay laaj muy tontu bu mu jàgg daanaka dafay daal di am leneen luy sosuwaat sa diggante ak moom bu ko defee loolu dafay waral ñàkk ak jariñu loolu dafay alak murid bi comme ni mu alage woon ñi nga xam ne ñoo toppoon anbiya yu njëkk yi ba noppi doon jëflanteeg ñoom ci jëflante boobu kon mënul ñàkk nga sóobu def suluk ci yoon boobu ci bàyyeeku te jarut futteeku su meeku ba sa wécc ngir nga mën a dem ci foofu nga xam ne foofu la la sa cheikhu jëmale te war la faa yóbbu te it yow itam nga war a am fit ak fulla ak fayda ak azmu dogu gu mat sëkk ci ne foofu moom foo mën a jaar rek da nga fay àgg da nga fay dem moo tax boroom xam-xam yi wax nañ ci loolu wax nañ ci lu bari boobaa mënul ñàkk dalil wala cheikh boo xam ne dafa wax ne moom moo koy gindi képp koo xam ne di ko wan yoon nga xam ne di jëfee ci lay war a jaar sa ndigali cheikh ngir ak am ay teggin sa diggante ak moom nee na kooku de du am teggin ci alquran du ko am ci sunna laa bil kitaabi wala bi sunnati da ngay nangoo tënku ci ndigali sa cheikh ngir nga mën a am ak àgg ngir nga mën a am tim sa mébét waaye foo mën a jaar ci ay teggin nga koy jaarale ndax su jaaralewul ci teggin yooyu doo am ay teggin ci kitaab ak ci sunna kon sa teggin yi ngay am ci sa diggante ak sa cheikh sa diggante ak sa moom mooy dalil ci am gi ngay am mooy miraat teggin mooy seetu bi ci alquran ak sunna loolu la Tirmisi wax Sidi Abu Abbas al Mursi yi ne wax fi wax moom moo dafa wax ne nee na topp nañ yoonu gaa yu baax yi topp nañ ko di dox di leen settantal di xool waaye gisuñu kenn koo xam ne weddi na gaa yu baax yi maanaam weddi na sëriñ si lu dul ne ba muy dee ci deewin wu ñaaw la dee nee na ku leen weddi ku nekk sëg mujj mën nañ la wax ne mujj gu ñaaw lay doon nee na jàpp naa ko di ko seet di ko settantal waaye ñi ma gis ñëpp ñu daan dingat seeni cheikh wala ñuy jéem a weddi wala day def inkaar wala naqd nee na seenu mujj daal faatu wuñ ci lu baax cib safaan rek la ñu faatu wala iyaasu billah a cheikh Abdul Xaadir al Kilaani wala al Jilaani radiallahu anhu wa xuddisa sirru dafa wax ne képp koo xam ne dangaa taxaw di gaaral benn wàlliyu nee na nga yëg ne yàlla dina la nattu ci rey sa xol boo koy dee gaaral sa cheikh wala mooy gaaral wàlliyu rek nee na kooku suñu borom dana la nattoo ci rey sa xol te xol moom wal iyaasu billah xol moom fu mu dee dara desutu fa musiba rek moom moo fa des yal nañu ci suñu borom musal mu waxaat ne murit bi saa boo xamee ne maanaam personnalité màgg na ci dëppoo ak cheikham nga xam ne déggoo naa ak moom daal ba nga xam ne déggoo nañ déggoo goo xam ne déggoo gu yéema la nee na saa boo déggoo ak sa cheikhu nee na sa maarifa dafay dooleeku muy xam gi ngay xam sa borom saa boo déggoo ak sa cheikhu rek sa maarifa dafay dooleeku te nee na saa bu sa maarifa doole ko sa mahabba day daal di dooleeku moom itam dafay daal di yokku te bu boobaa nag da ngay daal di jaxasoo imtisaaj da ngay jaxasoo ak sa cheikhu da ngay mélangeoo ak moom ba doon moom mu doon yow ba nga xam ba ko defee muy almar mahaman ahaba bu ëllëgee yaa ngi moom yéenay ànd waaye ànd gi fii lay doon ngay ànd ak moom ni ko cheikhul xadim radiallahu anhu di waxee naan aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yaabaahu dem na ba jaxasoog moom ba li mu bëgg mooy li yonent bi bëgg li mu bañ moom la yonent bi bañ alayhi salaatu wassalaam wa radiallahu anhu noonu la ngay dem ba mën koo jaxasoo yow itam ak sa cheikh ngir nga mën a àgg ci daraja boobu wala ci maqaama moomu nga xam ne moom ngay wut te mooy ridwanullahi al akbar ñàkk jël sa cheikh tim da nga koy jël def ko muy ki nga xam ne ci moom rek ngay xool loolu ba bokk ci ay teggin muy sa cheikh danga moom rek ngay xool fu moom rek ngay joxeñ comme ni ko cheikhul xadim di waxee ilzam baaban waahid tuftax lakal abwaab ci xikma ba da ngay sax ci benn bunt ñu ubbil la bunt yi waaye fu ne nga na fa tuut tepet fu ne nga dugg fa génn fa kooku laa yuflih mu doo mën a àgg te loolu tim ñàkk teggin la sa diggante ak sa cheikh te loolu ci ñàkk teggin sa diggante ak sa borom it subhanahu wa tabaraka wa taala ndax dafay joxe misaal ne dafa mel ne rek nga feebar ba noppi dem ci docteur bi di la xool nga daal di ko fa waccaat demaat ci bee waccaat ko fa demaat ci bee
kañ ngay wér. il faut nga doyloo benn docteur mu traité la ba jox la sa wér-gu-yaram. cheikh bi tam kasaane ko noonu la mel. loolu ñu doon wax yépp mu nekk ci aadaab yoo xam ne baatine lay doon nga xam ne nit ki lay doon ak xolam ak xelam ak ruuxam. nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo koy dund. ndax dañuy wax ne nit ki bu dikkee ci yow bank ay tànkam li bank ci tànk bënkatum xel waaye murid bi nga xam ne moom dafa bëgg jëm ci boroomam subhaanahu tabaaraka wa taala dafay bank ci tànkam bank ci xelam. bu ko defee xolam mën a ubbeeku ruuxam mën a jóg mën a màgg ngir mën a dem ci boroomam subhaanahu tabaaraka wa taala. kon biir bi moom foo mën a jaar rek danga koy defar. boo delluwaatee ci masaalikul jinaan da nga gis sëriñ bi ma nga fay leeral rasail yi nga xam ne yu baatini la ak yi nga xam ne yu zahiri la. yi baatini yi nga xam ne dafa nëbb ci biir xol yooyu ñu gën a garaaw ñoom ñoo gën a diis ñoom ñoo gën a metti te ñoo gën a jafee saafara. yooyu dinañ koy bàyyi loolu tim nañ koy bàyyi xel bu baax. amaa bu fekkee ne ci aadaab yi nga xam ne yooyu zahiri la yu feeñi la loolu mooy da ngay dëppoo ak sa cheikh ci lim lay digal ak lim lay tere. lu mu la digal nga jàpp ci loola lu mu la digalut sa yoon nekku ca lu mu la tere nga bàyyi loola te lu mu rëy lu mu neex ak lu ko sa xol bëgg suural loole. loolu ngay jëflante ak moom ci zahir comme docteur bi ni mu lay digalee ne lii dee ko naan ba waxtu sàngam dee ko def nii noonu nga koy defee noonu nu ko raw ngay def ndax docteur bi yaram rek lay faj te cheikh bi moom ruux lay faj te ruux la bëgg mu dellu siwaat ba delluwaat fa mu nekkoon. bu ko defee saa boo nekkee ak moom itam sa cheikh bi itam nga nekk ak moom ci dal ak wegeel ci toogaay bi ngay toog ak moom waaye tooga ak si cheikh jut ci lu dul lu mu ta ñàkk loolu tim bokkut ci ay teekin. boo toogee da ngay dal ne dégg ànd ko wegeel ci barabam. Cheikh Mahamadul Moustapha radiyallahu anhu dafa waxoon ne saa bu masaana toog ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñun ñëpp dañuy def nem dara du yëngu ba picc sax bu naawee mën naa dal ci suñ kaw bopp yi naawaat te ñun duñ ko yëngal. loolu noonu la nit di jëflante ak cheikham. bu ko defee boo toogee itam dafay maanaam toog di wéeru ci dara sax dañ la koy tere ci sa diggante ak sa cheikh. yaa ngi toog ak sa cheikh bu noppi di wéeru rek loolu bu fekkee ne mënut a ñàkk nga xam ne wéri di moo la ko jàpp wala lompañ wala dara su boobaa loola sax da nga koy bàyyi. loolu dañ koy bàyyi. doo nekk ci wet tamit di bébbli ubbi sa gémmiñ gë ci kanamam mu toog déedéet loolu yépp ci ñàkki teggin sa diggante ak sa seexu la. doo dikk ci sa seexu tim mu dikk toog nga daal di dikk tëdd ci wetam di nelaw loolu tim bokkul ci aadaab yi bokkul ci teggin sa diggante ak sa seexu. naka noonu tim doo di ree ci wetam di xaqtaay mu dara ñu wax dara nga xaqtaay ba jaaxaat déedéet. lu dul lu mën a ñàkk mën na wax nag wax joo xam ne wax ju sa xorom la waaye bu boobaatim da ngay def tabasum rek muy muuñee ko rek barkeeloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadhaku bi tabasumi bu masaan ree man kaa dikkal dafay muuñ rek ba ñuy melxati bi génn mu daal di dellu siwaat dalaat xar kanam gi leer. bu ko defee loolu nga xam ne noonu ngay defee ak moom ci bañ ree di xaqtaay ci wetamit noonu ngay bañ a yëkkatee tim sa kàddu cheikhu di su toog ak moom di wax ak moom ba noppi di yëkkati sa kàddu te sàkkuwu ko ci yow saa booy wax jëflanteel ak ni saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain daan jëflante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba leen alquran tere ne leen bu leen yëkkati seeni làmmiñ ci kaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam bañ wàccee seeni baat noonu ngay jëflante yow itam ak si cheikhu ci wàccee sa baat lu dul ne daf laa wax ne la yëkkatil sa baat tuuti bu ko defee nga yëkkati ko mu mën a dégg li ngay wax su boobaa loolu da nga ci am ndigal waaye waroo nekk rek ubbi sa baat ba jëmale ko foo xam ne desut ko mën a dégg loolu tim dañ koy tere bokkul ci teggin yi nga xam ne moom la ñuy war a jëflante ak cheikh. soo nekkee ci moom it doo jóg jékki-jékki rek wax te amoo ci ndigal bala ngaa wax da ngay sàkku ndigal def benn màndarga buy wane ne dangaa bëgg a wax mu ne la bismillah daal di lay nangul bu ko defee nga door a mën a jël loolu nga xam ne moom la jox ndigal li ngir nga wax ko
kon li nga xam ne moom la ñu indi woon xawoon naa takku tuuti waaye waxtu wi moo ñu dab ñu ngi leen di jéggulu te di leen baalu àq di ñaan sunu borom subhanahu tabaraka wa taala mu mottali mbooleem xasd yi yëpp yóbbu ñu ci ridwaanul akbar yóbbu ñu ci gaayatu rida dem bay tasaare leer gi kenn ku ci nekk bi jaay sayidina wa maulana sëriñ Mbàkke Abdullahi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu